dañ la né Dakar dañ sétlu Dakar ak Thiès bu fekké da ngay départ Dakar di dem Thiès 1h30 minutes ngay def ci yoon bi légui yow bo jogé Thiès di ñëwaat Dakar 90 minutes ngay def ci yoon bi légui ñu bëggoon laaj la mo wara retard lool non 1h30 minutes égal 90 minutes dañ la bëggoon poser ben question dañu sétlu dañ sétlu digënté Dakar ak Thiès bo jëlé auto auto bi day dem ba digënté bu départé Dakar wara dem Thiès dina def 1h30 minutes té bo wara retourner Thiès di ñëw Dakar nga def 90 minutes légui nak ñu bëggoon xam retard bobu lan moko waral quoi lu waral retard bobu non digënté ñaari aller retour yoy non ah peut-être que mën na nek embouteillage sëñ bi ma ngi lay ziar may laaj delo ci ok dañ la bëggoon laaj ben laaj bu ndaw dañu sétlu digënté Dakar ak Thiès bu fekké da nga départ Dakar di dem ba Thiès auto bi dina def 1h30 minutes té bo joggé Thiès di ñëw Dakar auto bi day def 90 minutes légui ñu bëggoon laaj la mo wara retard bobu lan mo wara retard boy dem mo upp ambiance boy ñëw moy upp ki du am ambiance boy ñëw nako tatu fofu assalamualaikum señ bi ñu ngi lay ziar centre dañ la bëggoon laaj digënté Dakar ak Thiès bo joggé Dakar di dem Thiès auto bi 1h30 minutes lay def té bo joggé Thiès di ñëw Dakar auto bi def 90 minutes légui ñu bëggoon laaj la mo waral temps d'embouteillage bobu ah biir Dakar mo xadra pour man bu gaaw re assalamualaikum señ bi na nga def salaamaaleykum yaa ci jamm sant maasallah maay ben laaj bu ndaw lañ la bëggoon laaj waaw ñun dañu sétlu digënté Dakar ak Thiès so jëlé auto di dem Dakar di dem Thiès auto bi 1h30 minutes lay def té bo joggé Thiès di ñëw Dakar auto bi daf 90 minutes lan mo waral temps d'embouteillage bobu ah lool de mom dañu yéme mom parce que bo xolé aller au retour yépp yam té entre jam ñaaj ak Thiès bo xolé amul embouteillage mo da ngay do wel té entre jam ñaaj dem Dakar nak wa embouteillage ko lu commencé man mom ko boko waxé lool non man dina xaw yéme ko Delo Cheikh Fall Balab Jam sant borom Touba rek sant Cheikh Fall ba yalla yagal légui dañ la bëggoon laaj benn laaj dañu sétlu digënté Dakar ak Thiès so jëlé auto départé Dakar di dem ba Thiès auto bi dina def 1h30 minutes mais bo joggé Thiès di ñëw Dakar di nga def 90 minutes ñu bëggoon laaj circulation bobu embouteillage bi la moko wara ak do ci xalaat non jusqu'o embouteillage ak légui Sénégal auto auto yi bëri nañu donc tamit ak li fi am légui ak dëkk bi mu metté xam nga circulation bi moom c'est toujours dafa dense et puis tali tamit dara baaxu fi ah bo jëlul appareillage ya fi doon ni do mëna gaaw ci lena loolu moo fi nekk mu doy tamit yaa mu gën a xam circulation bi daal léegi dafa bougé quoi mooy problème gars yi kon daal noonu nga xalaatee daal diggante Dakar ak Thiès ak Thiès ak Dakar 1h30 minutes yeek ak 90 minutes non mais 1h30 minutes moom c'est pas possible moom ëpp na trop quoi ëpp na dafa c'est trop minimum ñaata nga xalaat kon non ça dépend parce que léegi dèjà da ngay gis ku daw mën la mën naa ko daw 40 minutes 30 minutes ça dépend léegi affaire moom dafa bari de boo jaar ci appareillage bi di nga gaaw bu dee tali bi nga jaar bu national bi moom ah amaana fi ngay fanaan quoi waxuma la 1 heure de temps waaye 2 heures de temps sax di nga ko fi am ok kon tant de sumation noo la demee ah comme baax na jaayof ni ngi lay jaayofal bu baax na maa leen di bëgg yéen tamit faal jaayof bëgg faal yaa jaayof oui